بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر معا لله على نبي ولد عبد الله وعلى آله وصحابته وخدمه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. bokki jullit yi, bokki waa Sénégal, ñoo ngi leen di ziar bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne sunu wëllëre, sunu xarit, di sunu mbokk ci lislaam, di sunu mbokk ci xadimu rasul, di sunu mbokk ci borom ndénkaan la nga xam ne xadimu rasul moo dénkoon njaboot gi, dénkoon ko itam njàngale mu war a jàngal sunuy maam. bokk na ca Cheikh Mouhamadou Moustapha, te bi mu dellusee na mu ko bëggee woon la ko fekkee. nuy sant bu baax sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant xaadimal Moustapha Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan Cheikh Sidi Mokhtar sunu borom yàggal ko fi ba mu eggalee naal yi ña ko jiitu woon, eggale waal yi naal yi boppam te nu ànd ko ak moom, te lépp dëppoo ak ngërëmal Serigne Touba. Serigne bi ñu ngi lay sant bu baax ci bis bile di ci jël seede, ndax ci lislaam seede lu ci am solo. ñu jël seede sunu rak Serigne Abdoul Khoudous moom Serigne Modou Fati Khari ak Sidi Ahmed Lamine Sarr nga xam ne noo bokkoon di jàng bitim réew, di sa xarit du sunu xarit, di leen jël seede ci cant gu ma lay cant ngir sa mbokk yu tedd ya. wax naa ko léegi, muy borom Daaru Muxti am Ceerno Ibra Fati, waaye ngir xadimu rasul mi nga xam ne yemale woo ko ak dara. di xarit gi baax na fa tabarakallah, wala réew yi am na solo fa tabarakallah, waaye mbokk gi moo di nga xam ne noo bokk Serigne Touba, ma xam ne noo bokk Serigne Touba, nga bokkoo nu ngir loolu, nu bokkoo la ngir loolu. defe naa ne loolu mooy solo si, ndax ki nu bokkoo te tax ngay woote Bamba fépp. danaa la wax réplique bi war a ci loolu ba may jeexal sama propos incha allah. mu jaral la lu ne. li ma ci lim rek mooy bi nu ku baax ki di Serigne Saliou Mbacké di dénk ndoxum Touba ne ngeen jàppale ci gouvernement, ndax ndimbal la ca fekk loxol borom. yaa ma jëkk a fekk foofa, yaa ko jëkk a jox 25 millions 28 millions ci arafi Touba, 28 millions muy arafi Touba. mu fekk ma ci ak ngan gu ma doon dem, ñu ne ma sëñ Modou Kara kat sëñ bi yónnee ma ndaw ne ñu téléphoné ma ne ma sëñ Modou Kara daa indi chiffre arafi Touba ci lim ci million ngir gëme ko ci ndox mi. nee na téye na fi délégation bi, bala ñoo dem naa ñëw. ma jaar Daaru Muxti ci sa mbokk ma sëñ Bassirou Abdoul Khoudous ne ko kaay ñu dem. bañ demee sëñ bi teg ko ci sunu loxo, ma fanaanal moom ca suba sëñ yóbbu ko ca banque ba. ba ma ko yéetee kayit bi la ne ma sant naa ki ko fi indi lool, waaye kayit bi itam joru ko, ndax sama kóolute ci yow dafa jiitu sa juddu ci yow ci man. kon ñoom la Cheikh Amadou Bamba tëraloon joxoñ ko fam joxoñoon rek fa la ñuy xool. mu di dafa fekk àddina ci jafe-jafe, muy lëndëm, mu jëlee ñu min ad-dalaal ila nuur. ndax waxtu woowa dañoo demoon ba àddina bi ni mu mel léegi jaxasoo, l'islam bi fu ne ñu koy jëm, alxuraan sax dañ ci daan bandaan di ci may ay soxna. xadimu rasul ñëw
dindi nit ñi ci ngëlëm te loolu lu nekk buur yi fi nekkoon mu ne leen benn buur bu buur yàlla rek ay buur defar indi pédagogie bu bees parce que àddina booy révolutionné dafay nit ñi duñ ko gisee noonu mu révolutionné pédagogie seet ka ne xel mu jàngloo ko naqarim xel mu di ko woon ay ishaaratam yu tedd yooyee ba ñoom ñaar ñëpp bu noppee ci yow kenn ku ne même martaba la yor fa tabaraka wa taala nga xam ne la dugg ci moom du génne waale déchet amu ca dafay defar doomu adama kooku mu ne itam mu yaatal ndax ku xatal rek bokku ci fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida siwa intama ila aljilani aw intama li ahmad attijani aw li siwahuma min al aqtabi id kulluhum qat'an ala thawabi yaatal ne itam ci Afrique soowu jant ngir mu ngeen ci mën a topp ku ngeen mën a topp ngërëm rek baax na lim ci bëggoon mooy des rapports de bon voisinage loolu la bëggoon ndax nit ki bu fekkente ne yéen a bokk l'islam bi ba noppi ngeen bokk ngir te booba li ci soowu jant imam Malik lañ topp mu ne leen ngir yëpp baax na waaye digal naa leen ngiru imam Malik booba la mu bëggoon mooy cohabitation bi nekk une cohabitation parfaite et harmonieuse loolu la ci jubloon la ca dolliku mooy ñu jël ko à fleur de l'âge yóbbu ko ci xaybatul bahriya bi muy exil ne dañ koy sànki mu dem ndénkaan lu rëy la mu dénk ko samaam ju tedd ji te ba mu ñëwee dara yàqu ci ñam bokkal Maam Mor Anta Sali ba ci maam maaram ñëpp jàppale ko ca loola ba mu dellu si waat moom mu yaatal lool ñooñee ko bundu xalaat lool xañ la sa njaboot xañ la say taalibe xañ la sam réew nga dellu si ne afawtu anil ahdaay turan boobu tolérance te mu dem ci non violence nga xam ne xalimaam la yor rek inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidi xam-xam ulum la wax na ay xam-xam les sciences ba tax na kooku non violent ci la jaar non violence jaar ci mën a jéggale lépp luñ la def nga jégg ko doo tooñ te ku la tooñ nga baal ko yaatal boppam ci ñëpp tudde lépp muridullah murid ñëpp ci lañ ku ci bokkul rek yaa ci boolewul sa bopp waaye boole na ci ñëpp kon moom doctrine am boobu c'est une doctrine universelle boo xam ne moo war a gérer addina moo war a gérer addina bi foofu la Bamba fépp bi situé woo Bamba fépp bi dëgg la foofu nga koy xoole kon doctrine la universelle boo xam ne ñëpp la ci boole amul noon te wutul noon te ko kon tooñ yi baal na la te du tooñ kooku kon suñu jamono ji nga xam ne dem nañ ba ay jafe-jafe am Serigne Touba mooy solution bi dafa am ku ne ma man de jamono ji dama cee jaaxle trop ci jax-jax ji mel kenn ku ne gis na ñàkk gi xaw a tar ba ñu bari di salit ñuy def loo xam ne daawuñu ko def wax ji bari lu neex waay wax lu neex waay def manque de discipline bi notoire am kooku ne man de dama toll ci xaal boo xam ne jaaxle naa ma ne ko lan la mu ne ma man de dama déggatul lu ma gëm gisatuma lu ma xam te xamatuma fu ma jëm ma ne ko yooyu yëpp day boo gëstoo ndonal xaadimu rasul ak xalaatam ak doctrinam da nga am solution mooy nga topp ci li mu digle te bàyyi li mu tere bu boobaa da nga am solution nga lu ñu la waxati da nga ko gëm da nga xam fi nga jëm te li ngay gis da nga ko xam muy réew moo xam ne itam kenn sëñ bi wax na ko léegi il faut ñu séparer yenn xaal yi ak système bi nga xam ne dañ ko hérité du colonialisme dafay système bu xereñ colonialiste bi dafay bàyyi woon administrateur am bàyyi ko di ko fay daana ko jox sax prime du soleil
nga xam ne prime du soleil bi da ko war a jënd ndax dañ koy jënd si mais dañ ko daan fay mu jël gën a xereñ jël ay matuwaayam jël doomu réew mi dem yóbbu ko jox ko jikkoom jàngal ko jox ko jikkoom kooka mu delloosi ko fii ne jox ko lu ñuy wax indépendance tudde ko mu ñëw toog di ko gën a mën a liggéeyal nu raw ni ko administrateur am bu xonq bi daan liggéeyal loolu lu xereñ la kon lii sëriñ bi wax kon bu ñu jaawale système bi moo mat a réformer am nañu héros ci Sénégal Xaadimu Rasuul a ngi fi maam El Hadji Malick ngi fi maam Limaamu Laay ngi fi Sidi Ibrahima Ñas a ngi fi keneen ak keneen mais ñu jàngal leen ñooñu ñu jàngal leen suñu doom yi jàngal leen waa réew mi ñu xam seen i jikko xam ne xam-xam bi fi maam yi bàyyi woon gis nañ ne le Sénégal est devenu un îlot dans un océan vraiment de catastrophe un îlot de paix te loolu li ko def moo di Cheikh Amadou Bamba ak mag ñooñu ma leen wax seen njàngale dafa dem ba nekk ar-rujuu ila al-usuli diinil ula ca la nekk te ànd ak tolérance ànd ak lépp nga ne jullit laa jël sa moroom woddoo mbell dugg ci juma sax loo fa def lu dul julli rek wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada loo fa def leneen rek yaa ngi tooñ suñu borom waxuma laa na nga gis sa moroom mu jullit nga ñëw dugg naan da nga ko fay faagaagal wala nga ko fay def leneen kon njàngaleem Serigne Touba mii nanu ko topp lépp a ngi ci biir daf ñoo jox jom mooy dafa wax ne na ngeen di lekk lu xalaal te bañ a lekk lu xaraam ki la wax loolu moo la jox jom kon li mu bëgg mooy ñu am suñu indépendance économique am suñu indépendance itam tout court pour que njàngale moomu lim ñu wax mooy ñu liggéey di jaamu yàlla saa yooyu liggéey di lekk lu lew doo tooñ mukk ci àddina te da nga mënal sa bopp ndax nag ku la mënal sañal la te ki lay sañal loolu dignité amu ci ndax ku la abali bët la fu ko neex rek ay xool kon li munu digal njàngale la moo xam ne mën nañ ko appliquer ci àddina bi yépp mu nekk doctrine universelle sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax li lay xaar nag mooy nga ne Bamba fépp mu dem ñii xamuñu ñuy dem di xam ba ñëpp xam ne Bamba boole na leen ci boppam lépp ko tax a jóg muy humanité rek moo ko tax a jóg muy risaala bi nga xam ne Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko yëkkati woon muy humanité tout entière kon bu ñu demee ba booba ba ñëpp xam ko dañ naan Bamba fépp day waaye léegi fépp Bamba ñu ngi sant ñëpp di gërëm wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu